الله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaam di sant Cheikhul Xaddim, ñi ngi nuyu mbokki képpaangoog daara yi sëñ Moussa Ka. képp ku ñu nekk ci daara ji rek ñu ngi lay nuyu di la ziyaar, di am mbégte di teewaat ci daara ji fas yéene joox bindu tay bi muy wolofalu ayu bis bi jëm ci jazaawu shakuur bu Cheikh Moussa Ka. di nuyu mbokk yëpp di jiite ci nuyoo bi Cheikh Abdoul Ahad Ka sunu wëllëre suñ jëwrin. di nuyu it gëstukat yi nekk ci daara ji di boromi xam-xam, ci buñ tegee nuyoo boobu ci loxol sunu xarit sunu wëllëre sëñ Mbaye Guèye Sylla daanaka nuyu nañ ñëpp. di nuyu ñoom sëñ Moustapha Seck njàng moom solo mi. di nuyu it suñ mbokku mbàkke yi nekk ci daara ji mbàkke yi nekk ci daara yëpp. di nuyu soxna yi, di nuyu ñëpp, di nuyu étudiant ak étudiante yi nekk ci daara ji. nga xam ne daara sëñ Moussa Ka dafa làmbu lépp. barki démb rek am na ku ma def benn vocal di ma wax daal ni mi ngi békk ci yenn baat yi ni ma koy firee ci tubaab, ndax gën na leen a leeral seenu dégg. ndax am na ñoo xam ne sax seen thèse ci bind Cheikh Moussa Ka lañ ko def, ñu rafetlu loolu. man leen nag loolu lépp ci njàngalem Cheikh Moussa la, ndax Cheikh Moussa dafa lay libéré. ndax boo gisee fu mu war a wax bambara ngir nga mën a dégg sëriñ bi da ko fay wax, bu dee pulaar noonu, bu dee arab noonu, lépp rek ngir nga jariñu ci sëriñ bi. kon ñi ngi dellu di nuyu ñëpp, di jéggul it ci baat bu xaw a kii ndax dañoo xawoon a sut jamono yi yëpp. kon ñi ngi ñëw ci bindub tay bi ndax ñi ngi yemoon keroog njortoo ko lam do julbe buurum ñooro, mbaa cheikhu Malik ba imaamu ñooro, mbaa cheikhu Abdul Xaadir Tijaani maxari Sàmba Sadio fi jiiraani. foofu lañ yemoon keroog. tey nañu ñëw ci mbind mu am solo, mooy ca moomaat la teeñ tanoor ak kalaame cheikhi bawal ngir bëgg a fay lislaami. muy ay histoire yu am solo yu jara bàyyi xel ci képp kuy jullit, rawatina képp kuy taalibe. ni ma ko waxee woon keroog rek ni sëñ Mbaye Guèye Sylla moom am na mboor moo xam ni moom daanaka doy na sëkk mboor, muy mboorum géej gi. waaw kon nañ ci bàyyi xel, ñu ngi ciy xaar seeni commentaire ak seeni njàngat bu baax. jërë ngeen jëf ci dellu di jéggalu ci baat bu xaw a jërë ngeen jëf. kon ñi ngi ñëw ci kanam. bismillah. mu ni Cheikh Moussa Ka dafa wax ni ca mooma at la teeñ tanoor kalaame cheikhi bawal ngir bëgg a fay lislaami. jarbaat ba moo jébbalu woon dem tuubi, ndeyam di jooy mu naa ko tuubi ruubi. ca mooma at la teeñ tanoor kalaame cheikhi bawal ngir bëgg a fay lislaami. jarbaat ba moo jébbalu woon dem tuubi, ndeyam di jooy mu naa ko tuubi ruubi. Cheikh Babacar Cargaan sëriñ Moor Maane sëriñ Aliyu Juuf ñilee ko daane. keroog daleena woo fu péncum làmbaay, naa leen danaa leen tàggalee ke la xasaay. muy bocce ay gobar di feeñal damm, di boole dóor ak yeew amul far jàmm. te naa baleen Cheikh Bamba mbaama rendi, murid yi yépp ma nga naan ba màndi. muy bocce ay gobar di feeñal damm, di boole dóor ak yeew amul far jàmm. te naa baleen Cheikh Bamba mbaama rendi, murid yi yépp
ma nga naan ba màndi. murid ya naa ko Bamba nos na ruuyi yow ma alastu yow faral tey nooyi. sëriñ Momar maanee ko tontu boobaa ne ko dangay kàcc dañuy dem Tuuba. folli la tey tekki sa ndomb ak tànk moo gën a yomb lii nga wax noo lank. sëriñ Momar maanee ko tontu boobaa ne ko dangay kàcc dañuy dem Tuuba. folli la tey tekki sa ndomb ak tànk moo gën a yomb lii nga wax noo lànk. dag ya ne tës penc ma dal di jaxasoo murid ya xaaju mbër ma dal di laxasu. murid yi ñëw Tuuba xibaar ko Bamba mu xëy na ñaanal leen ko tas naa jël ba. dag ya ne tës penc ma dal di jaxasoo murid ya xaaju mbër ma dal di laxasu. murid yi ñëw Tuuba xibaar ko Bamba mu xëy na ñaanal leen ko tas naa jël ba. ceddo ya dem kalaame kook borom Ndar mu naa dangeen mokk ba mel ne aw dër. ca yooya at la teeñ Tanoor nërmeelu boobee la rey Musa meney wandeelu. ceddo ya dem kalaame kook borom Ndar mu naa dangeen mokk ba mel ne aw dër. ca yooya at la teeñ Tanoor ak nërmeelu boobee la rey Musa meney wandeelu. keroog la gàddaay wuti réewum ñooro di fekki lam do julbe gaaye liiru. ba mu demee ba weesu réewum saalum ñu wër ko mbër ma delsi faf ni maalum. ba mu demee ba weesu réewum saalum ñu wër ko mbër ma delsi faf ni maalum. keroog la fekki Bàmba ngir tuubal ko Cheikh Bàmba naa murid yi ngeen jéggal ko. ca moomaar lañu ko woo mu dem Ndar Musa walanteer ñëw këram dal koy dar. mu wuy ji Ndar tubaab ba far nàndal ko kaase posen malaaka faf màndal ko. mu del si mbaañ keroog la wuy ji yàlla yaa ajaban yem naa satub mam Balla. mu wuy ji Ndar tubaab ba far nàndal ko kaasi posen malaaka faf màndal ko. mu del si mbaañ keroog la wuy ji yàlla yaa ajaban yem naa satub mam Balla. subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. kon nag ñu ñëw ci njàngat yi ak waati wolof yi bismillah. salaamaaleykum kon mbokk yi ñu del siwaat ndax passage bi day lu am solo loo xam ne day wane di illustrer lu bari ci murid yi njëkkoon a ànd ak sëriñ bi liñ daj. li muy xisa boo xam ni suñu waajur soxna Muslimatu Mbàkke bintu maam Balla Mamor Jaara ak soxna Fatim Cheikh Moustapha al Karim moo ñu ko nettali. di ku bëggoon Cheikh Moussa Ka di woon ku daan gëstu ci mbir yi. histoire nag tradition orale la version yi mën naa wuute waaye moom ni ma nettalee rek laa fas yéene rapporté ci groupe bi su ko defee keneen ko am la boneen histoire bi noo ko déggee it nga gaaral ko ci groupe bi day gën a am solo rek. fekk soxna Moussa moom li ma nettali mu ni ca moomaat la teñ Tanoor ak kalaame Cheikh Bawal ngir bëgg a fay lislaam yi. jarbaat ba moo jébbaloon dem tuubi ndeyam di jooy mu naa ko tuubi ruubi. soxna Moussa moom li ma nettalee mooy ñi nga xam ne dañoo ñëwoon ci sëriñ bi ci njëlbeen mag ñi jóge woon boor yooyu boori làmbaay ci Bawal ndax teeñ Bawal la daan ni mu cité ci ñi Cheikh Babacar Thiergane Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane sëñ Mor Maane Mbay ak Cheikh Ali Diouf bi ñëwee sëñ bi ba sëñ bi tarbiye leen ba yeewi leen ñu war a dem Bawal toj ko la sëñ bi def ci ñoom ñu def ko foofu dañoo mujj am confrontation ak teeñ ba fa newoon muy teñ Tanoor Goñ ndax sëñ Aliou Diouf bi mu ñëwee Lambay foofu ñuy wax Thiénoo
fa la ñëw sancaat ak daanaka fukki dëkk ak ñaar sanc na ko laata mu ñëw làmbaay. dox yooyu yëpp nag yiñ doon def ñoom ñooñu mag ñooñu ñëwoon ci sëñ bi ba sëñ bi yeewi leen nga xam ne ni saxaaba ya doon doxee rek wa kashafu du junatal afaaxi bil ilmi wala amali wal wifaaxi ñu leen ko sëñ bi waxoon ni leen saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine noonu lañ def rek fépp fu ñu dem rek dañ daan wane li sëñ Tuubaa def ci ñoom ba ñooñu wëlbati ànd ak sëriñ bi ñu dugg ci diine yi ñu jàll dem faneen. moo tax ku mel ne sëñ Aliou Diouf moom fukki dëkk ñaar yi mu sanc yëpp noonu la ko sancee nga xam ni kenn ñi muy defar kenn dootu leen mën soññu ñu mel ci sëñ bi noo xam ni lu yéeme la su ko defee buñ tojee fenn bàyyi fa jëw diñ dem faneen. biñ defee noonu ci biir dëkk yooyu nag réew mépp mu maase di jébbalu joxeetuñ galak di def ay géew di sikkar ci la yàlla dogale am koo xam ne mbokk la ci sëñ Aliou Diouf Lambaye ñu ko daan wax Birima Ndeela Xumbal d'après soxna Muslim li ma nettali Birima Ndeela Xumbal dafa nekkoon ci Bawol li ñu daan wax ndookaanal teeñ daanaka ci adjoint teeñ bi ñi gënoon a jege teeñ bi ci la bokk. Birima moom nag daal di jébbalu ci sëñ Aliou Diouf sëñ Aliou Diouf tudde ko Ibrahim. létt ya nga xam ne moom la létt woon ñu ko doon wax màdd mu wat ko looloo tax nag yaayam dem ca Teeñ Tanoor boobu ba tey nga xam ne Teeñ Tanoor mi ngi leen doon rëbb ak am occasion bu mën a dale ci seen kaw toroxal leen humilier leen ba yaay ja nag demee yaayu Birima moomu ci mooy soxna Ndeelu Xumbal nga xam ne jarbaat la ci sëñ Aliou Diouf Lambaye mu demee ca Teeñ Tanoor nag jooy fa ni ko Birima de tuub na jébbalu indi karaw ci ay létt yooyu ñu léttoon mu ni létt yam léttoon sax muy ay màdd da ko wat wan ko leen ci létt yi ni ko mi ngi nii ci la nag Teeñ Tanoor wootee Lambaye ak dëkk yi ko wër yépp ñu wuy si ko ci pencam moomu. kon bi yaayu Birima Ndeela mi sëñ Aliou Diouf tudde woon Ibrahim ñëwee kalaame Teeñ Tanoor ñu ko Birima de tuub na jébbalu ci sëñ Aliou Diouf te mooy yaayam Ndeelu Xumbal ci la Teeñ Tanoor daal di woolu dag yi ak ñi mu bokkal nguur gi ni leen na ngeen woo ñëpp ñu wuy ma ba mu wootee nag ba réew mépp daje nag mu daal defar benn wurmbalam bu rëy làq fa bagaanu deret bu fees dell ak deret jël ay gobar bàyyi ci biir ak fetalu dibi ba mbooloo mi teewee nag mu dajale parke leen nee nañ lam leen wax sax dañu leen Lambaye mbalaan la moo xam ni bala ko nit di ñore ci man di ko sàngoo ma diggaale kook moom kon wan ne ne ñee ñoom it daanaka xeetu nguur kon xeetu jàppoon ni day daaneel si nguuram moo tax mu junj loolu léegi nag mu dajale leen nag wurmbal ba dag yaa nga ci biir dañuy jékki-jékki woo kenn ñuy kennoo ku ñëw ne waaw yow da nga ba ñu jébbal woon am na ci ñi nga xam ne seen pas-pas dëgërul da nga bàyyi sëñ Bàmba wala doo ko bàyyi ngeen man de bàyyi naa sëñ Bàmba ñi nga xam ne seen pas-pas dëgërul su ko defee nag ñu jox la mbàjji jox la sàngara jox la bi yóbbal nga ñibbi ñu koy kenn noonu ba ñu bari waaye nag biñ agsee ci suñ ñetti jàmbaar yi Cheikh Ali Diouf lañ nee nañ lañ njëkk a woo ñaar seq ko ni ko da nga bàyyi sëñ Bàmbaam doo ko bàyyi soo Teeñ Tanoor ne ko soo ko bàyyee ñu bàyyi la nga ñibbi sa kër soo ko mënta bàyyi nag danañ la rey
nee na teeñ tanoor bi mu ko waxee Cheikh Aliou Diouf sëñ Aliou Diouf sëñ Aliou Diouf ne du ma bàyyi sëñ Tuubaa tey du ma ko bàyyi ëllëg mooy te faral tey nooyi te rey ci yéen lu bari mbaa ngeen rey ma moo mën a am waaye sëñ Tuubaa bàyyi ko moom du ma ko bàyyi mukk teeñ ne dagg yi yóbbu leen ko ci lañ ko jàppee dugal ci biir daal di dóor dibi bi fetal gi tàkk. xam nga des na sëñ Mor Maane Mbay ak sa Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane ci biir gi ñu ne Alioune de faatu na dagg yi génn capp gowar bi ci deret ji ci bagaan deret yi woo sëñ Babacar Ndiaye Thiergane ñu ko da nga bàyyi sëñ Bamba wala da ko bàyyi mu ne duma ko bàyyi tey duma ko bàyyi ëllëg ray ma moo ma gënal bàyyi sëñ Tuuba ñu dugal ci biir biñ ñëwee sëñ Mor Maane Mbay nag wax ko lañ wax ñee ca la xaaj yu yuuxu rek mbëkk kii yëf yi tasaaroo ngeen duma bàyyi sëñ Tuuba tey duma ko bàyyi ëllëg dee moo ma gënal bàyyi sëriñ bi waaye duma ko bàyyi tey duma ko bàyyi waaye daal ni teeñ nag kàcc ngay def duñ bàyyi sëriñ Tuuba duñ ko bàyyi tey duñ ko bàyyi ëllëg dag yi jóg bëgg a xeex ak ñoom teeñ ni bu kenn xeex luwuma géew ba tas fekk nag da leen doon menacé rek ñoom ñëpp biñ jógee ci biir waaye nag loolu yëpp maanaam testé seen foi xam ni gëm ñu seen gëm sëñ bi dafa gën a fés dafa gën a feddaliku ci noonu nag la teeñ tanoor demee Ndar kalaame wax leen situation bi nekk ci Bawol mag ñi it dajoo sëñ Babacar Ndiaye Thiergane sëñ Aliou Diouf Lambaye sëñ Mor Maane Mbay dem ci Sëriñ Tuubaa it kalaame ko teeñ tanoor di wax ko it lim leen def kon noone ci la teeñ tanoor dem Ndar kalaame yi gouverneur situation bi nekk fii def rapport rendre ko compte mag ñi tamit ñëw ci Sëriñ Tuubaa fekk ko boobu sëriñ bi mi ngi Tuubaa ñëw daal wax ko siti ñoom it mag ñi wax sëriñ bi la ñuy daj fële dañ leen di dóor di leen toroxal sëñ bi fekk sëñ baa ngi toog nii jàkkaarloog ñoom ñuy wax kalaami sëñ bi dafa yor loxo bi tedd yooyu mel na koy defub jal lim leen digal ni leen dem leen jekki su doon ab jal ma ne tas na loolu nag sëñ bi loolu lay wax dem leen jekki nguuram goog de su doon ab jal ma ne tas na ci noonu nag la teeñ tanoor amee ab diggante ak monsieur Mene mu daat koy rey fi nee nañ ci ngaabu gi la ko rey daal di daw fu ne ñu wër ko fa di ko wër après bañ demee nag gannaaw gi sax ñëw na ci sëñ bi di jéggalu xam naa ñoom sëñ Bay Gay Si la dana ñëw ci détail yooyu après ci lañ ko woowee ni ko nag juboo nañoo ak yow wax kii fexe ba nax ko ba yóbbu ko Ndar jox ko kaasu poson ci def ko ci seen boisson yooyu mu naan ko ca la faatu après faatu ci saa si sax waaye nag dañ ko yóbbu ca baañ boobu ñu doon wax mbaañ googu bàyyi ko fa ab diir ci la faatoo nee nañ nag moom mooy le dernier teeñ mi ngi faatu le 3 juillet 1894 ci la Tanoor Goñ faatu. salaamaaleykum mbokku daara ji kon li ñu jàngi ci bitu tay bi rek mooy yoon wi lii moo ko sanc muy li ñuy wax tadxiya muy sacrifice nangoo sacrifier sa alal nangoo sacrifier seen bakkan ñii nga xam ne ñooy murid njëkk yi na ko saaba yi defoon ci sëriñ boo xoon ne leen saaba yi ñooy seen baay ci diine moo tax sëñ Tuubaa ku xamul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doo ko mën a xam
ndax boo xoolee ñoom Amza Uhud lañu des Abdullah ibnu Jahsh nga xam ne moo Zeynab bintu Jahsh mi yonent bi yoroon ñoo bokk ndey ak baay Mus'ab ibnu Umayr moom it Uhud la des ak juróom-ñaar fukk ci saaba yi ñoo daan Uhud kon yoon Sëñ Tuubaa lii moo ko sos moo tax lépp lu ci noos ak yi xew bokku ci dañ ko cee indi dañ ko cee sos waaye sosul yoon wi yoon wi la ko sos mooy sacrifice yi mag ñi def kon bu doon ñii ñu koy dund rek kon ñu roy ko ci njabootam moom Cheikhul Khadim waa mbaa ñu mu yar ku ne dégg na keroog sëñ Baye Guèye Sylla ni mu ko waxee suñ maam Cheikh Ibra Faati bi ñu fan sanc daaru yem fa jànkoon te ñàkk ndox maag kon loolu moo sas yoon wi muy sacrifice kon nag lii lu bari ay enseignement la nga xam ñoo taxawal yoon wi mu ñooy fondation yoon wi kon nag xëy na li ñu wax gudd na ak di jégalu ci baat bi tey ni mu xaw a mel xam naa mbokk yi buñ ñëwee dañu ko gën a sara kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal di sàpp ci yéen ñaan asalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen waa Kippaangook daara yi Sëriñ Moussa Ka ñu leen di nuyu di leen ziara di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Mahmadan Amar Fall ci bind bu am solo bi mu indi tey jàng na xasida ak Sëriñ Moussa Ka gi waaye firi na ko leeral ko leeral boo xamante ni bi tey moom kenn amul loo ci dolli liñ ci waroon a wax lépp wax na ko rawatina mag ñooñu àndoon njëkk a ànd ak sëriñ bi sahabatu rasul yi ko njëkk a topp sallallahu alayhi wa sallam lu ñu dajoon rek ñu ngi ko waxee sëriñ bi ni woon ñooy seen bàyyi ci diine ñoom itam daj nañu ko ndax sëriñ Aliou Diouf Lambaay ak sëriñ Mor Mané Mbay ak sëriñ Babacar Cargaan bi ñuy daj loolu ci Bawol sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ ñoom it ña ngi ko doon daj ci Njàmbur ndax buur Njàmbur moom fa mu tegoon tànkam mooy Njàmbur ab murit du fi yeewoo dafa expulsé woon sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ ñoom génne leen Njàmbur waaye defe naa ni loolee day la mu ci bëggoon amu ko tey surtout Sëriñ Tuuba nga ci Louga bay capitalu Njàmbur dinu nettali xew-xew yooyu nga xamante ni ci ay nettali rek lay mucc ñoom day la ñu bëggoon amuñu ko waaye Sëriñ Tuubaa moom la mu bëggoon te mooy taalam bi tàkk ba niital fépp loolee am na photo boobu nag mooy jëmm jooju doon jëf-jëf yooyu ak Sëriñ Aliou Diouf Lambaay ñoom di teeñ tanoorub goñ moo nekk noonu ak géwélam ay géwélam sax ndax booba jàppoon na ni li mu nekk buy dox ñu koy xalamal photo boobu noo ko indi tey muy sunu contribution indi li ñuy indi ci bindu Sëriñ Mahmadan bi ndax tey moom lii rek lañ ci mënoon a def ndax lépp da ko leeral ba amuñu ci leneen luñ ci war a yokk xanaa di ko ziyaare di ko ñaanal rek suñu borom may ko fan wu gudd ak wér gu yaram ci wooye fam ni ma koy waxee rek wàcce boppam ba mën a ànd ak taalibe yi kon ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm di ziyaare Cheikh Abdoul Ahad Ka ak waa Kippaangu képp jërë ngeen jëf. waaw mbokk mi doon laaj farba jaa ngay darmal farba ndomb ak tànk la
gu ñu daan takk ci Bawol ñi teeñ amee faraka ba am farba itam dafa amoon farba jaa ngay darbal jàpp naa ni moom farba jooju moom moo doon jàpp ñi nga xamante ni kuñ ñu bàyyil sëñ bi nga ni doo bàyyi moom moo lay jàpp tëgër béjoo la dugal li ci urbel boobu darbal ci jàpp naa ni mooy façon maanaam na mu lay songe na mu lay jàppe mooy ki doon tiitalaate mooy kiy jël buñ la ne bàyyil sëñ bi nga ni doo bàyyi moo lay song ci biir mbooloo mi yóbbu la ci urbel ba ñu soqi mu jël paaka bi taqal ko ci deret ji génn pour wane ni kooku rendi nañ ko jàpp naa ni loolu lay firi farba moom ci ëttub teeñ bi la nekkoon teeñ mooy buurub Bawol dammeel mooy buurub Kajoor farba da kii ñi daa takk ndombay tànk yooyu la bokk moom lañ doon jëfloo jëf ju ñaaw jooju farba jaa ngay darbal mooy maanaam moom farba jooju daal moo doon songu ñi nungut a bàyyi sëñ bi ci kanam mbooloo mi ngir di wane ni dañ leen di faat. asalaamaaleykum wa rahmatullah bokki daara ji noo ngi leen di nuyu di rafetlu jataay bi di jaajëfal sëñ Mahmoudan Mbakke ci bindub tay bi ak leeral yu am solo yim ci toftal rawatina xew-xew bu am solo boobu bokk ci xew-xew yi gën a fés marqué lool yoonu murit taalibe yi ginnaaw ba mu jukkee waati wolof yi leeral ko di xew-xew bu rëy boo xam ne waree su ko bàyyi noonu warees na ko jëlaat nag tegaat ko ci taabal ji jàngaat ko kenn ku ne war ngaa xoolaat lii ban bind nga ciy jële maanaam nii nu nekk ay murit nga xam ne dañoo nekk ay murit ci jàmm daal nekk ko li di tubaab yi en l'aise xam nañ ko nekk rek ci féex ci ñàkk paal ci dal ndeke am na ñu nu jiitu ñooñ fa mburuma tàngee ba yëf yi ba taal ba tàngee ñoom ñoo doon tibbu xale ya ñooñu warees na leen a delloo njukkal te fàttalikoo ci yëf yi bu baax a baax a baax tabarakallahu nim nettalee xew-xew bi leeral ko teeñ tanoor nag mel na ni itam li muy kàccoore maa ngi jéglu bu dee am na fi mbokk mel na ni li muy kàccoore ku yeew la ndax boo gisee ni mu defee yëf yi te bu tëb rek songu murid yi ak doole waaye mel na ni am na lu mu xaw a ragal tuuti ndax jombut dégg na sëriñ bi diggam ak tubaab yi te ñoom xam nga tubaab yi leen fi teg te tubaab yi rek lañ ragal ginnaaw tubaab bi lañ ragal te tubaab bi sëriñ bi rek la ragal kon yaakaar naa ndem tubaab bee leen ëpp pexe xam nañ fi mu jaar ak Lat Joor ak fépp kon ku jàkkaarloog tubaab bi ba dellu si bu ñuy song lu bokk ci yow itam dana ci teey waaw ceddo yi dañoo amoon xel yu rëy ba noppi am ay dak ak i conseillers yu bari yoo xam ne dañ leen di yee mbirum diw niñ ci def ñu ne nangam ak nangam loolu mënoon def nag doon na ci xaw a xuppaale ak xaw a nappaale murid yi bëgg ñu may ko jàmm ak itam bëgg dogale loola ak murid bañ a dox foofu ndax ak murid bu fa doxee day yàqaale nguur gi sëñ Dan sax mi ngi junj naan jombut xëy na da doon ragal ku nangu nguur gi ci moom ak yu mel noonu ndax baat yi mu njëkk a wax waaye itam bu ragalut loolu itam dana ragalaale ak murid di fa dox ndax ak murid bu dee dox fii béréb dafa bokk ci tërëlinu murid ci logique gu muridisme maanaam ak bennoo ak égalité ak dindi topp bakkan tege ci yoon maanaam kenn du tooñ sa morom nit ñi dañuy bëggante dégg nga ak mbuur day daal di daanu foofu ak mbuur dootu fa dox ndax su boobaa li ñëpp di def lay defandoog ñëpp ku ñuy yëkkatee ka kaw-kawal itam dañ la koy maanaam da ngay gën a jub gën a murite maanaam benn nga doon ci njiit ya maanaam ca cheikh ya te loola ëpp leen pësséef gën leen a jub gën leen a tege ci yoon moo koy sabab waaye bu dee ëpp dooleeg
gën a dëng rek loola murid gi da koy tere te loolu arrangé wut buur bi arrangé wut waa këram ndax foofa sàngara fa am bànneexa fa am topp bakana fa am te murid gi day tere loolu itam dana tax mu bañ lu mel nii dugg foofa rawatina nag bu murid gi tàmbalee dugg ba dugg biir kër maanaam dugg ci ñi war a falu ndombay tànk dugg ci deretam loolu noonu dana mën na koo tiital waaye ni mu ko doon dogalee itam da cee boole xel ndax tëbut tëb rek daal di jël sëñ diw rendi loolu lu garaaw la ndax loolu mën na ko jural sax loo xam ne tubaab yi ko fi tegoon mën naa jotewaat ak ñoom ndax gis nga bi mu rendee tubaab fi mujje waaye mu def pexe yooyu mu def muy wut ab xew-xew muy wutub xew-xew noonu mu sàkkee ab xew-xew li ngeen wax événement ni mu ko wutee dajale ci bu mboolem dëkk ba bëgg bataaxelam jàll message bi jàll ba kenn dootu ñemee doonu murit wala ku ko doon da nga koy nëbb mbaa da ngay génn foofa kon loolu bëggoon na mu may ko jàmm may ko itam mu mën a dund ak caddoom mën a dund itam ak ay caaxaanam mook ña sës ci moom ndax dëgg ak neen xajowuñ ci benn place waaye gis nga noonu mu ko defee ak fa mujj pas-pas bi murid yi njëkk yi amoon nga xam ne loolu du ko gën a rëy amul gis nga loola bu jàlloon la mu bëgg bu jàlloon maar d'Italie gàcce gu rëy lay am mooy am ci yoon wi ndax ñañ jote jël nga xam ne seen ngëm dëgërut bañ leen waxee ñu nangu ñu jox leen mbàjj loolu ci mbooloo boo ko waxee day mel ni maanaam ku dellusi woon xew-xew bi def ko lu mel ni théâtre wala film nga dajale mbooloo murid jeex ne leen yéen ñi neen ay murid ngeen saboote yoonu murid nga xam ne maanaam loolu dafa garaaw lool boo xoolee nañ ko daan defee ca sahaaba yu njëkk yi am na ci ñooñu sax nañ leen a saagaloo yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñu bañ ñu teg leen ay mettit ba am na ci koo xam ne ndeysaan dafa rëcc saaga sallallahu alayhi wasallam ba mu ñëwee ci yonente bi dafa tiit lool ne ko man damay al ko def naa lii def naa laa dañ ma mettital ba mu ëpp nag ba saagaloo ma la ma saagal mu ne ko bi nga koy wax ndax booba soxol fu mu nekkoon ci gëm mu ne ko du woon dëgg ci man dama ko wax ngir bëggoon ñu bàyyi ma rek mu ne ko dara la doññ alxuraan sax àdduna ci illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman looloo ko taxoon di wax ñii nag daj nañ lu mel noonu te seen ngëm dégg nga xam nga koo xam ne jàpp maanaam tër nañ sa morom rendi ci misaal nga xam ne loolu képp ku seetaan xew-xew bi da ngay gëm moom mooy diw rendi nañ ko en tant que buur ak i dagam te loolu wàññiwut lu toll ni fépp kawar ci sa ngëm nga jaar fa sa morom jaaroon loolu mooy nañ ma rendi diñ ko rendee loolu kum doy dara du la doy kon xew-xew boobu nag mat nay delloo si bu baax ba murid yi xam ne dégg nga nekk sa bopp ak tappale yi nit ñi nekkee dégg nga loo bëgg am ko ba noppi waree ne yaa gën a murid ñëpp bu ñëpp ñu lay wooyee murid saadix loolu lu doy waar la yomb na lool yëf yi yomb na lool moo waral fi ni yi ngay dégg yu bare bari rek taxawàllu beeg dégg nga puukari geeg kenn ku ne di wooteeg ceex dégg nga yu bees yi xew dara waralu ko lu yombal gi yombal yëf yi rek yëf yi moom musta yomb ci yonente bi ak ña ko wëroon musta yomb ci sëriñ bi it ak ña ko wëroon waaw rawatin nag ginnaaw jamono booba la wéet jaamu yàlla jafe woon te sëriñ bi doon ko wut nga xam ne saa bu ne day wax bu daara ji xumbee day tuxu dem feneen ngir bëgg nit ñi ne ci ak wéet léegi waxuma la wéttali ko sax waaye yëf yi moom waxuma ku nit kuy wéet waaye xumb maanaam léegi ak xumba xew ak xumb nga xam ne foo dem fu ne rek la ëpp ca lay yàq li nga bëgg moo fa ëpp maanaam li gën a not mooy ay caaxaan mooy mbumbaay mooy xumbute mooy yuy weddi li nga ne yi koy weddi te du dëgg nga xam ne lii du dëgg da ne fang ak yi koy weddi tey niru dëgg nga xam ne day jaar ci diine di ko weddi moo xam dañ ci tudd wahabi yoone yi ak yeneen ibaadu rahmaan yi nga xam ne saa yu ne dañuy juyoog yoonu murit ci ay yëf ci ay pas-pas ay gisin ay déggin dégg nga ba ci gisinu sëriñ ak addiyaak ba ci jullee ndoog wala ndoog yi gisin yi ñu ci am yu bare bare rek nga xam ne bokkut ak loolu moom wetuk diine ci la ñuy jaar di ko weddi waaye am yeneen yoo xam ne nag moom du diine moom dane fang ñoo xam ne lii du diine ba noppi muy jaamaarloog yow pom yi ëpp dégg nga télé boo xool loo gis liy dox mbedd meeg lépp li xew moo ëpp li ngay dund te wéet lañ la santoon da caa bokkoon wa uzlatun dafa bokkoon ci sart ya soyxum bil isaraat jooju sëñ bi daan wax nga xam ne da ngaa war a am koy dellu ci moom dégg nga lu la jaaxal ak it li ngay yëg ci sa bopp ci li ngay jàng ak dog yi ngay def ak li ngay sikkar mu la ciy gàgganti di la wax defal lii wàññi lii defal nii nangam yooyu yëpp fi ne nga xam ne da nga koy tumaranke sëriñ boo dem ñaari li ci ëpp wàllu adduna nga fay fekk
wala mbirum politique wala bu fa artiste ñëwee moom la ñuy gën a favoriser dégg nga koo laaj dara sax foo demee war faa dolli koo ñaare boo demee sax leneen nga fay fekk bu dee jamono bu mel noonu nag ci lay gën a mettee gën a jafe. kon warees naa seetluwaat bu baax démb ak tey nees koy méngalee ak bind yees war a jànge ci xew-xew bu mag boobu amoon te ñaanal ñooñu yéen nag bu baax nag di leen fàttaliku di leen defali doog wax dëgg yàlla waaw ndax bu dul woon ñooma dana ñaaw lool gàcce dana am gu rëy réere ndax mbooloo mu dajee ñu naan diw weddil sëriñ bi nga naan weddi naa ñu jox la mbàjj ngay ciikar yi di dem dafa ne yaa ci ne dégg nga ñuy reeka xàqtaay loolu daal sëñ bi ku taxaw ba dogale loolu ne du dëgg lii amut sëñ bee fi ne loolu daal foofa la sëñ bee fi ne foofa la safe waaye fii ñu koy waxee naan sa lekk sa ceeb mbaa sa ginaar dégg nga naan sa boisson jaaxaan naan sëñ bi rek a fi ne yooyu moom yëfi caaxaan rek la waaw wax ko fañ ko fa ko wax safe dëgg-dëgg ñoom fa lañ ko waxee woon. am na mbokk mu doon laaj mbirum Farba Dia ngay darmal sëñ Bay Géey Silla tontu na ci ba kii sëñ Bay Géey Silla nag desu la bàyyi ndax xew-xew bi sëñ Mahmoud sax nettali na ci Tencanoor at mi mu faatu waaye yow xew-xew bi at mi mu amee woon ak lieu bi jamono jooju bu ko mboor indee mën nga ñu ko gën a leeralal man at la ban lieu la woon ci bawal foofu yi ak nuñ ko lootaabe woon ba yëf yi am ak yu mel noonu. ndeysaan amee beneen sew-sew bu ci sëñ Mahamadan wax te mooy bi ñu amee jafe-jafe ñoom murid yooyu ndeysaan ba def loolu ba noppi dem ci sëñ bi nga xam ne mooy seen kilifa wax leen ko foofu itam lu am solo dafay am foofu ndax sëriñ bi itam foofu mu noonu mu jëlee foofu ay engagement itam lu am solo la ci kilifa bu say taalibe jaaxlee di dund liñ bëgg a dund li nga leen woo ñu koy dund buñ ci amee jaaxle fippu taxaw gëm loola bu ñëwee itam da nga leen war a wallu waaw sëriñ bi taxaw wallu leen jëli engagement am waaw ne tas naa jal ba sax nag ci gàttal waaw faaw itam sëriñ bi léeg-léeg itam nag muy taxawu murid yi nag ci zaahir ak ci baatin waaw loolu lu am solo la gis nga koy fii Tencanoor mujj nga xam ne dem na ba far gis nga ko tubaab yi rey na ko bokk ci ñoom loolu moom lu ñu fese sax maanaa te loolu xew-xew la bopp day tax ñu gën a respecté murid yi yooyu yëpp da cee bokk ci naan yi ñi ku leen laal nangam seen kilifa nangam seen sëriñ nangam loolu day gën a dëgëral ak murid gis nga fu mu mujjee ba ni ko tubaab yi ñoom itam waree ndax ku rey kenn ci ñoom itam duñ la bàyyi ndax biñ ko posonee mënoon nañ ko bàyyi mu dellu dégg nga ci ab dëkkam ñi naan biir bay metteeg seetkat yi seetal ko ne ko dañ laa jox la nga naan ca bureau ba ca ndar lañ la joxe lii nangam yooyu yëpp amu ci dañ ko jël daal di koy téye ca kaso booba mu ne fa mel ni dañ ko tëj nga xam ne bokk yi dañuy jàpp ne rey gim rey kee ci lañ ko tëjee rek mu mel ni lu yomb ndax ku rey nit ñu tëj la it loolu mën naa woyof waaye fekk moom rey nañ ko bu yàgg te yëgu ko dafay ne ba dee rek bu ko defee mu dee ci kaso ba yëf yi sedd pexe yooyu it pexe yu doy waar la yoo xam ne mi ngi am ci jamono saa yu ne mi ngi am mbokk moomu naan Farba Dia ngay darmal suñ béy gi si la leeral na ko léegi dafa am benn sew-sew bu ci am itam Farba day ku jege buur bi di dag di bëkk néegam di ko déggal bokk ak moom ay tappale itam nag Farba ñaare ku jege buur bi lay doon li ci xorom moom mooy waxut Farba bu doon ci suñ jamono ji maanaam dégg gi mag ngi dégg wolof bu doon ci suñ jamono ji da ngay def ne baat bi boo ko yoxoon keneen bu ko wax da doon Farba baa ngay darmal Farba ba ab Farba la koy wax wala mu ne Farba ga déedéet lu tax mu sant bi mu doon ji santu baat bi doon ji Farba Dia fi ne baat yooyu day am ci wolof baat yi ñuy settee la fi ne boo xoolee jëwrin doone jëwrin bi jëwrin ji jëwrin jaa nga fa jëwrin ja Farba Dia te gis nga position jëwrin ak position Farba sax ni ñiroo ci jege seen kilifa waaye Farba day doon ku déggal buur koo xam ne fu buur bi xool rek lay xool bu ngeen xoolee sax ci sun Farba yi xewaat waxuma la turandoo bi rek waaye daf mel sax jikko jëg jëf ci da cee feeñ Farba Senghor Farba Ngom gis nga Farba Senghor ni mu déggale woon Wàdd mi mu toppoon nga xam ne yoonam nekku ci moom lu jaadoog lu jaaduwul yoonam du ci ne lu ñu ko defloo rek Farba Ngom mi it waxi nopp gis ngeen ko bu yàggul sax dalal nañ ko ci teelam wax lu mel noonu ñi ko laaj ci mbirum assemblée mu naan man yow journaliste bi ko dalal mu naan ko yow mi sax bu la fa Macky tegoon la mu wax rek laay wax man ni kum xool laa xool kum xoolul xooluma ko xam ne dañuy Farba day doon ku déggal buur ñaare koo xam ne moom yoonam nekku ci Farba joojee nag àndoon ak bu Tencanoor noonu la meloon nga xam ne maanaam barbal noonu ko suñ béygee si la waxee nga xam ne pexe ya ak dugg baak génn ba ak tëj baak tijji baak xuux bi ñu lay xuux deret jeeg ñàngal yooyu yëpp ci darbal la bokk fi ne dugg beeg génn beeg
tëgër bi jógi muy def ak xupp yaag yëkkati yëf yaag yëf yooyu nag di aalu dem ak ñëw loolu ci darmbal la baat boobu nag fu yi rek laa gis ñu di ko fi jëfandikoo waaye man gisuma ko feneen baat bi da nga koy wëre waaye di dégg feneen fu ñu koy waxee daal moom jafe na lool jaaxaloon na ma lool nag waaye mag ñi dañoo déggoon wolof lool macha allah. kon noo ngi xaar mbokk yi gisin wi ñu am ci xew-xew boobu ak yëg-yëg biñ ci am di sant bu baax sëñ Mahmoudan ak sëñ Mbaye Guèye Sylla ak sëñ Babacar Ndiaye ak sëñ Modou ak Sambaj ñi doon tabbi ci jataay bi doon ci njañ si jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatulah daara Serigne Moussa Ka man la seen mbokkum taalibe Lamine Lo maa ngi leen nuyu ñëpp te sama nuyoo teg ci loxol sëñ Abdoul Ahad Ka mu jàll leen ñu ko mbokk yi nekk ci biir ci pango gi yëpp maa ngi nuyu sëñ Modou Kañ mi nga xam ne moom laa fekk ci bunt bi di nuyu it sëñ Modou Mbàcc maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu it sëñ Mouhamadan Amar Fall mi doon taxawee wolofal bi ñu ngi koy sant di ko ñaanal bu baax a baax a baax amatina solo wax dëgg yàlla noonu mu ko indee ak ni mu ko leeralee waat yeeg maanaa yeeg jublu geeg ak xista yooyu nga xamante ni lépp jëlee na ko ci ay mbokkam ak ñooyu yëpp wax dëgg yàlla am na solo dañ koy sant bu baax a baax a baax di sant sëñ Mbaye Guèye Sylla noo ngi sant ñëpp maa ngi nuyu sëñ Babacar Ndiaye bu baax moom it moom daal yaakaar naa mën nañu fay wax lu ëpp lu fi sëñ Mouhamadan wax ak sëñ Abdoul Ahad Ka jàngat yooyu mu fi def ci pas-pas yu mag yi njëkk ya xam nga pas-pas yi nga xam ne amoon nañ ko ci yoon wi ba tax tey yoon wi mën a taxaw ba tey ñu mën a nekk ci yaale mën nañoo wax loolu moom daal yaakaar naa loolu mu am leen luñ ci mën a dolli di rafetlu njàngat yi ñu def yëpp sëñ Abdoul Ahad Ka jàngat yi am na solo lool wax dëgg yàlla bu fekkee wàllu maanaam man at la xew-xew yooyu buñ déggee wolof bi moo xam nañ ni Tuubaa la ndax ñu naan ñu wax ba naan dem fekk sëñ bi Tuubaa di ko wax mbir meeg yu mel noonu kon mbir mi Tuubaa fan yi jamono jooju sëñ baa ngi Tuubaa te day tolloog yemook nguurug Tanor Goñ Taara moom nga xam ne mooy teeñ bi mujj fa Bawol yaakaar naa nguuram du sori ay 1890 jàpp 1894 kon daal yaakaar naa diggante boobu daal ko xool ci diggante boobu daal yaakaar naa la xew-xew yi di doon xam naa sëñ Mbaye Guèye Sylla bu ñëwee fekkee ne archive yi tubaab yi am na lu ñu ci wax xëy na mën koo indi waaye du sori diggante boobu daal 1890 jàpp 1894 jamono yi sëñ bi nekkee Touba noonu rek du ko sori leen li mu bëgg a laaj mooy xam naa ma indi ko si beneen dégg la moo gudd sax am naa ab laaj itam moo di maanaam jazaawu sakoor mi sëñ Moussa Ka def nu mu demee jazaawu sakoor rantuuf maanaam ndax boobu da di arab sëñ Moussa Ka wolofal ko comme ni mu ko defee ci yenn yaakaar naa ci Barzan ak yeneen wala nga xam ne kon bu fekkee ne loolu la demee nga xam ne dañuy mën a wax ni maanaam xew-xew yi nii yëpp ndax man jànguma jazaawu sakoor rantuuf moo tax may laaj léegi ndax xew-xew yi nii yëpp daa nekk foofu sëñ Moussa Ka wolofal ko am daal sëñ Moussa Ka tamit daa dem defaat ay gëstoom indi yeneen xista yoo xam ne dem ci mag ñi laaj ba mën na cee def wolofal moom daal bëgg naa xam ñaari nu mu tëddee daal loolu daal bëgg naa koo xam fekkee ku mel sëñ Abdoul Ahad Ka mën na si dimbali kon daal loolu laa amoon ci laaj di leen nuyu yëpp rek sëñ Modou Kañ yi maa ngi koy nuyu bu baax teewloo gu ma ndéggati nii xam naa bu soobee yàlla naa ko teewlu ci kanam baax na jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw sëñ Abdoul Ahad Ka Tanor Goñ jamono yi mu doon jëf yooyu mooy jamono yi sëñ bi sañcee Touba juróom-ñaari at yi sëñ bi def Touba yëpp
1888 ba 1895 moom Tanor Goñ moo doonoon teeñ ci Bawol moo fa wuutu ci Yacine Fall li nga xam ni tubaab bi nee nañu ab naankat la woon ab ceddo brutal et ivrogne maanaam wax nañu ni dafa daan gundu xatal waa Bawol di mandi di leen jaay doole ñu ne nag bi mu faatoo ci la teeñ Tanor falu pal goo xam ne tubaab ne nañ moom séentu ko woon sax par accident la moo mujjee doon teeñu Bawol ni ko sëñ Lamine loo waxee waaye tubaab yi ñoom xam ngeen ni ñoom jàppoon nañu ni sëriñ bi paluk àddinaa ko taxoon a jóg ba ñuy wax ni moom mi ngi doon xalaat bor bu fi kooku nga xam ni moo faatoon monsieur Méné ca dëkk Ngaabu sëriñ bi dafa dem sañ ci dëkk tudde ko Touba mu nekkoon ci province bu laa ñu waxit ni Sayer Mati doomi Maba Jaxu Ba moo doon dox diggante sëriñ bi ak teeñ Tanor ñoom fiiraange duggoon na fa bi sëñ bi doog a sañ ci Touba ñu jàppoon ci ni sëriñ bi day jëndlu ay ngànnaay Gàmbi te loolu Sayer Mati moo ko doon dox ñu jàppoon ni sëriñ bi day lëkkaloo ak teeñ Tanor umpale gu ñu umpale woon sëriñ bi moo tax faatoog teeñ Tanor it tubaab yi leeraluñ ko mor subit daal la ñu wax déggu gaaw déggu bette duñu wax ni ñoom ñoo ko poson waaye nee nañu déggu bette daal la dee kon noonu ko Lamine waxee at yi sëñ bi def Tuubaa rek ci la xew-xew yooyu doon xew maa ngi jéggulu waaw jërëjëf sëñ Lamine Lo ci njañ see ak laaj bi jazaw shakur muy jazaw shakur la atuuf fi jawaabi Abdul Latif bi sëriñ bi def boobu du caagee ne bii sëriñ Musaa Ka def dafa topp booba di ko firi wala fu mu jaar fa dafa barkeeloo tur wi ci tur woowa di barkeeloo itam tëraliinu nett li jaar-jaari sëriñ bi ca loola ni ki nga xamee ne bi sëriñ bi defee muqaddamatul amdaax di ci way yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ci aaya wa innaka la ala xuluqin azim def ko ay bunt xaraf wu ci ne mu jël ko fukki bayit ak ñaar sëñ Musaa Ka da ko feelu fayee ko wala dàq wala barkeeloo ab muqaddamaat boo xam ne boobu wolof lay doon royee ko ca booba waaye tudde ko Muhammadul Mbakiyu jikko yi alxuraan tagg yonent bi tagg ko ci jikko te Sëriñ Tuubaa wane jikko yooyu yëpp par benn ak daraja yeeg melo yi mu ko jural di ko jël par xaraf noonu la ko sëñ Musaa feeloo ci Muhammadul Mbakiyu tur wi ak jikko yi ak mbóot yeeg daraja yim làmboo ndax muqtadiyam bi muqaddamatul amdaax tabarrukam biha yaakaar naa loola moo ne ci tarjumaan ja noonee mu royee muqaddamaatu sëriñ bi itam bi muy way yonent bi mu feelu ko moom itam defal ko way wu mel noonu ni la ko royee itam ci jazaa'u shakur bi nettali ci jaar-jaari sëriñ bi ni sëriñ bi doon nettalee mbiram xam nga sëriñ bi duggut ci détails yi yu ci bari da koy junj da koy lëm lenn li itam muy wax sabab bi baatin yi ci biir ak yi dëppook aayaat yi waaye sëriñ bi yu ci bari du ñëw ci détails yi jombur xëy na da ko bëggoon a bàyyee ñu mel ni moom xëy na am na it loo xam ne tubaab bi dañ ko ñaanoon ngir mu bañ koo wax xam naa seen gàcce la li ñuy doon ay yëfar dégg naa doon sàmmonte
léeg-léeg ñu laaj ko dara mu ne loolu dañ maa ñaanoon ne bu ko wax xam naa xeeti gàcce yi nga xam ne def nañ ko ci kanamam. waaye nag teewut sëñ Musaa indi na ci lu ne ca booba lu bari loo xam ne ma nga ca bu ngeen xoolee njëlbeen gi mu tàmbalee Jazaawu Shakur bi sëriñ bi daanaka foofu la ko tàmbalee xarajtu yawma sabti rabi'an safar ñu bari nag dañuy bind saaminan safar waaye sëriñ bi rabi'an safar la bind sëñ Musaa Ka rabi'an safar la bind ki doon mool téere bi moo ko soppi def ko saaminan safar ndax gis nañuy màggal saaminan safar te xamul lan mooy histoire boobu ak li ko waral waaye rabi'an la sëñ Musaa bind wenn xab woowu da ko fekk mu dëppoo ak lim bëgg mi ngi mel ni ku doon ministre bu doon daaj dara defar dara soxla bant boo xam ne guddaay bi nangam kaare lay tollool nga xam ne nga ko war a dem daggi far yem ci dénkuwu ko man waaw bi muy def taarix bi dafa far yem ci di net li waxi sëriñ bi far yem ci loo xam ne tolloo na ak xabbu baxru rajas mu far ko ca mu yëkkati ko rek teg noona xarajtu yawma sabti rabi'an safar xam nga loolu xabbu rajas la te Jazaawu Shakur wayu rajas la ko way noonu la ko jëlee coppet teg fa xarajtu yawma sabti rabi'an safar li xidmatil muxtaari fii sayri safar am na feneen fu mu ko waxee ci wolofal yi màggal yi ne xarajtu yawma sabti rabi'an safar la Bamba wax màggal yi daal di ne xasar ka ko soppi nag dafa gis ñuy màggal ñuy màggal fukk ak juróom-ñett te xamut histoire bi xamut lu ko waral mu bëgg a soppi wax jooju loolu jëmbur xëy naa beneen yoon danañ ñëw waaye daal ci gàttal rek topp Jazaawu Shakur boobee ni ko sëñ bi doon waxee ma koy topp di firi waaye da caa jël ca loo xam ne sëñ bi xëy na àggu ca wala da ko bàyyi nettaliwu ko jëlit yeneen ndax xam nga nit it mënut a wax ci boppam 100% sëñ bi day junj rek te itam du nekk di tudd tur naan ba ma demee diw sàngam ne ma nangam ak xew-xew yi ba taalibe jotee ak teñtanor bañ ñëwee ci man di xam nga yooyu dafa du ko mën a tudd kon keneen ak ko koy tuddal waaw xaali ma jaxate ne ma lii diw ne ma laa yooyu xam nga sëñ bi du ko mën a tudd moo tax topput booba fu mu jaar mu jaar fa waaye da caa jël ci junj yi sëñ bi doon junj tas ko indi leneen loo xam ne itam sëñ bi dund na ko taalibe yi leen li mu nett leen ko ñu nettaliwaat ko leen li mu fekk ko waaw loolu daal laa ci am lu ma ciy tontu li sëñ Modou Kandji doon wax nag wax na dëgg sama xel a rëcc ci bi may wax naan teñtanor xam na ne sëñ bi jàkkaarloo woon ak tubaab bi booba sëñ bi demagul ci géej gi loolu wax na dëgg noonu mu ko waxee noonu la dama li ñuy wax sabxul lisaan dama cee dal jërëjëf sëñ Modou Kandji ci leeral googu tabarkalla